Allah bara Abdullahi Allah bara Abdullah Allah bara Abdullah Bayu hadi Allah wilani Bayu bara Allah Allah Bayu hadi Allah wilani Bayu wilani bara day taw ci allié ha ci baram day taw ci naaj ci barham jaar ci allié waaw jaar ci sedd be waaw ci barham mani fecce samura. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ñu wax jërëjëf Baye Niass nuyu waa Médina Thiamène yëpp ñu dalee ci imam ak borom dëkk ñu nuyu kilifaay dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ñaan yàlla bi ñu may ñu commencé fii yal na yàlla may ñu jeexal ko ci jàmm ak salaam jeexal ko ànd ak koom ak ngërmande lépp liñ ci liggéeyal yàlla yal na yàlla nangu ko lépp liñ ci ñaan yal na yàlla nangu ko yal nañ ko fekkee déen bu kenn manqué le barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baye Niass mi borom liggéey bii mala Baye bara Abdullah nga korosi ñinen karoke ibalo na le toñalo abarama Abdullah wini tayle venta buenila Cheikh awal bayinata abesodia la bayilan jarna ci allié waaw ngir baraham jarna ci naaj wey ci sedd wey waaw ci baraham fecce samura papa asmu bayi waaw sedd la jam bustanul arifina waaw sakam keneen sakam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ku ci mën a jëf rek bëgg nga Baye Niass ñu leen dokkal bu baax a baax kontaan nañ dayoo kontaante gërëm nañ dayoo ngërmande ànd ak suñu ngërmande ñun moom ngërmande la waaye ñun Baye lañ bëgg te Baye la ñuy liggéeyal amul sikk ne suñu kontaan nañ ci liggéey bi Baye kontaan na ci ndax lépp Baye ko moom cërëm la sëriñ bi ne mu ngi seedeel ne kontaan na dégg na lool tey ci jamono ji ci waxtu wi soo ko joxoon ay milliards na ko yàgg moom jëlal mu laaj la sax xam Baye joxewoo ko mu ne xamal na moom gërëmut waaye boo joxee Baye ay milliards moom joxoo ko benn dërëm mu ne xamal ne bëgg na kontaan na parce que sax xam Baye rek mooy suñu soxla tey luñ yóbbul Baye rek xel nañ ko luñ jox Baye rek xel nañ ko ndax xam nañ ne mënuñ koo fay suñu jiiri dund
kon képp ku ñuy jox li ñu soxla ci Baye Niass xamal nga am nga place ci suñ xol bii maa ngi wax ne dëkk bi yëpp am nañ place ci suñ xol bi ndek taxaw yi taxaw ci Baye Niass. Baye Ibrahim Abdullah Allah Baye Ibrahim Abdullah Baye Hadi Allah wilani Baye Ibrahim Allah Allah Baye Hadi Allah wilani Baye Ibrahim day taw ci àll yee ci Barham day taw ci naaj ci Barham jaar ci àll yee waaw jaar ci sedd bee waaw ci Barham mani fecce samura papa as mu bàyyi sedd la jaar Abdou Barham yegsi na liggéey ci Baye yi dootul sanko bustaanul arifina Maam Ibra Faale waaw sedd la jaay Abdou Barham yegsi na xol ya naat na ma we Abdou Barham yegsi na kay jàkk naat na ma we Allah Allah Baye Hadi Allah wilani Barham Allah Allah Baye Hadi Allah wilani Barham Allah Baye Barham Abdullah Allah Baye Barham Abduzadi di leen ziyaara bu baax di kontaan lool ci taxawaay bi muy Saxam Baye mi nga xam ne mooy tax a jóg da ngeen joxe ko joxe boo xam ne gërëm nañ ko amul si gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gërëm na ko jëf ngeen te jëfi mbëggeel la lu jëfi man bëggeel rek fi ngeen jëfee te bi qadri ma tuhibbuun tanaalul amdaad tul qawma sa xaaloo kenn ni nga bëggee sëriñ bi noonu ngay tonoo ci sëriñ ba rek te mbëggee seen mbëggeel xeer na rëy na te gërëm nañ bu baax a baax jaar na ci naaj wey ci sedd wey waaw ci Barham fecce samura papa asmu Baye waaw sedd la jaam bustaanul arifina waaw Maam Ibrahima Faale Allah Barham Abdullah Allah Baye Barham Abdullah la la Baye Hadi Allah wilaan Baye wilaan Baye jàmbaaru góor ñaangi Allah Allah Baye Hadi Allah wilaan Baye wilaan Baye jàmbaaru góor ñaangi Baye wilaano day daw ci àll yee Baye wilaan Baye Maam Ibrahima Faale nee na ko Abdou Barham ñaanal lo ñaan mu am ay suñu Baye ñun bu ñu fàtte wax waaw ma ne bu ñu fàtte ñun say doom Abdou Barham Baye góor ñaan
Allah Baye Baram Abdullah Allah Baye Baram Abdullah Baye Hadi Allah wilani Baye Baram Allah Allah Baye Hadi Allah wilani Baye Baram day taw ci allié ha ci Baram day taw ci naaj ci Baram jaar ci allié waaw jaar ci sedd be waaw ci Baram mani fecce samura papa as mo bayi sedd la jaar Abdou Baram yegsi na liggéey ci baay yi dootul sanko bustaanul arifina Maam Ibra Faale waaw sedd la jaay Abdou Baram yegsi na xol ya naat na ma we Abdou Baram yegsi na kay càkk naat na ma we Allah Allah Baye Hadi Allah wilani Barhama Allah Allah Baye Hadi Allah wilani Barham Allah Baye Baram Abdullah Allah Baye Baram Abdulzadi Mala Baye Baram Abdullah nga korosi nyinen karoke ibalo na le tonyalo Abarama Abdullah wini tele Venta Bwendila Sheki awal bayinata Abeso Diala Baywilan jarna ci aliye waaw ngir Barham bëgg bi yëpp Baye Niass la ngir xaasal dëkk bii Kër Mandé ci mbaax bu maase gi mbaax su maase doo xool fii la wala fële la doo xool kii la wala kële la jëmmi mbaax gi rek ngay xool nga jëflante ka teew ca loola li ñëpp wax muy benn kàddu te muy dëgg mooy dëkk bi xàmmewuñu murit la xàmmewuñu tijaan la na baax rek ñaan ak yow ci mbaax googa mu ne loolu mooy mbaax bu maase mbaax su maase wut dañ koy tànn waaye su maase lépp lay boole yóbbaale foo mën a doon foo mën a bokk boo dee ci Yàlla rek ñooyu si la Seydou Xadam wax na ko léegi ñu leen di gërëm di leen ndokkeel bu baax a baax addiya ji ngeen jox Baye Niass mu ngi seedeel leen ne àgg na ci Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi leen di seedeel na Baye Niass gërëm na ko ndax xol ngeen ko joxee waleen ko man-man ni dana joxe lu bare fekk man ko moo tax mu joxe ko ni dana joxe lu tuuti fekk lam am rek la joxe
Baye Niass dafa joxe ba ci waaye dafa joxe ba jeexal takk kooku moo gën a baax ki am di joxe moo gën a yéwén ki am di joxe borom milliard mën na laa jox téeméeri junne ki amul dara benn dërëm la am wala ñaari dërëm jox la ko toog ñaari maqaama yooyu bokkuñ de kii dafa joxe ci kaw am kii dafa ñàkk ba pare daal di joxe joxe moo gën a foor moo gën a egg ci yàlla kon mu ngi seede ne dëkk bi foofu lañ taxaw yàlla ci loxo yàlla feeñ yàlla ci kàddu yàlla feeñ ci barke Baye Niass siyaara bi maa ji yàlla mat mat nu mu gën a gaawee mat nañ ko bëggee fokk bi mboolem jullit yi fokk bi mboolem waa dëkk bi yàlla bu kenn manqué yàlla bu kenn manqué le tijeeti nañ ndambi leeri cheikhu kaamiloor cheikhu zamani ba ñëw na mu de barahama am ngeen sëriñ waaye xamuleen ko am na lu leen xéer baxoorul anwaari moo doon Sidi Barahama riigon ba daan wàcce leer ya poose nañ ko soodaan ñun lañ tiitil Kanzul Azam Sidi Barahama suñu yoonu Banjul wax keroog ba ñu jàllee ba ca biir ma tóor ba Cheikhu Fay ne jóg leen sabbal Sidi Barahama Sader Soxnaat Omar Mbaw gaaña nga mel ni nga waaw moteur baa ngay ritte naan ma sopp Barahama bayle baa ngi naan kompa bi yow tireel yoon wi gaaw suñu gal gile am na tey gan Sidi Barahama keroog ba nga wàcce keroog dama xaal naari tubaab yi ferme ndoor Sidi Barahama wëtil yaa nga gaare ñoom ñoo gis si Abdou Barahama óolu ko xool ci moom yàlla jël seen njaboot jox ko mu def ca lam cay def ba delloo si leen ko ci jàmm ak salaam waaye yaakaar na bi mu ñëwee ñëpp wax nañ alhamdulilah mu ne yàlla boo ko yaakaaree yàlla du neenal yaakaar googa tanaa nga yaakaar lu ko waaye bu fekkee la ngay wax moom ci yow ala kulli haalin lépp loo mebet rek yàlla daan la ko defal kon seen yaakaar yu for yooyu ak yeneen Cheikh Abdou Barahama bu for boobu moo jur tey lu mel nii ñu leen di ndokkeel bu baax a baax di ndokkeel seeni xaal ak seeni maqaama di ndokkeel seeni cofeel ak seeni mbëggeel gis liggéey bi ngeen liggéey fii ci dugub ju bari ji ci mboq mu bari nii da nga xam ne ñii ay borom mi mbëggeel lañ te mbëggeel lu am doole la ci doomu aadama mbëggeel lu foor la ci doomu aadama ndax moo koy def loolu mu bëggutoon a def moo koy wax loolu mu bëggutoon a wax mbëggeel rek a mel noonu ci doomu aadama ñu leen ndokkeel ci mbëggeel googu jullit korite ga bañoo dem fa Madina fa baay Allah ku bar keroog laayeen Sidi Barahama marabu yaa nga gaare fa buntu Tamba xamuñ fu ñuy jaar Jibril téléphoné Baraham Sidi Barahama marabu yaa nga gaare fa buntu Tamba xamuñ fu ñuy jaar Jibril téléphoné Baraham Sidi Barahama Jibril a nga naan Barahama wallul say gaay yooyu gaay ñoom doxul mboosoor Sidi Barahama Barahama bind leetar ba yónnee ko commandant ba
commandant bi bayil say gaay si wara amma commandant ba nga naan c'est fini Marcelin en arrière yer wi feñ na demee mooy feet si wara amma commandant ba ngi naan baay yow waxal ma boot yow Cheikhu Zaman ba duma lap ci géeju gol faa si wara amma jaabu la zambi barama anta babu lay ñama rijal fay na Soodaan sidi ba amma bokk leen gaaw ku weddi xalku mbaa nga dee ci gàcca mbaa nga torop génnu mbooloom sidi ba amma xepu mag wi dal na tëdd leen ku weddi na ngay xalku borom ngir mi ñëw na Soodaan sidi ba amma alam bañ la jëlee ku fa dem yow yere ndaw luwe kaabal maa ngi kampe Soodaan sidi ba amma jëni balang peese lay àndal dëkkuloo Soodaan bay peese bala tuse Soodaan sidi ba amma bayi nooru ñas lay way moda xaw su diina ji tey lambu naa ci gox yu nu wër ñépp naan ma yaa jara way boo yeboo si giite ne naam yaa di mbër te kenn du la roy sas nga gaañi daan tekki fii ñépp nga ca tool ya di bay seen ma ñas sa yen du